ma toge ak mom ne ko ah man day ndongol cheikh ibrahima nias la bo xamne dama la gis ci ay gënte dana man tay contane na askay jox ma lo xamne ñu bari ño xamne jégué nañ ko bu ko saxu te bëgg ko mënu ñu ko am mais après ci kaw lolu nonu man dem na ba gis ne man mako dundu ma dem ba gis ne man ñima soppon ñep commencé nañ dem man ma gis ne man carrément wacc na sama yoon tay bima commencé musique ba commencé jot sama diplôme automatiquement rek après ay problème da commencé am j'ai deux mardi là j'ai troisième mardi bi mo wara dem j'ai ñu wo mané ma sama dom dafa rër Assalamualaikum Senegal, Assalamualaikum Afrique, Assalamualaikum aduna bi. Assalamualaikum kep ko connecté wo ci TV Kaba TV. Tay ñogi ñew ci 4e émission Culture Unie dem ci benen univers. Tay ñogi ñew ci univers reggae music. Senegal xamnañ né reggae music amu fi doole lolu mais jamono ji ñogi gis ay talent yu bess bu doy war yu commencé ñew ci scène musicale bi tay ñogi dalal ben gaane bu baye ko keur massa ñukoy wax Ja Vito mo ngi baye ko keur massa tay la ko gaay commencé gis ci scène bu mag reggae senegal tay bu doonon suñu dalal ñogi dalal Ja Vito assalamu alaykum sama waaj na nga def wa alaykum salam Mr Kobo maréchal bu baax baax di wax assalamualaikum di nuyu aduna di nuyu daru ci bu bima jige wa keur massar jahay di nuyu monde entier di len wax ne man la Ja Vito option ou action bon waju yeme ci nga xamne mom mo ñew déclarer reggae music fi ci gal sen fi ci africa di shout out ñop di big up ñop di bégué wa Kaba TV di wax ne ci kaw ci kanam ci lu baax di siar sama yaay bu baax baax di nuyu sama sister ak sama frère yi nek galé di big up ñop di nuyu sama doom di len wax big love yow man blessing jaajeuf ah ja man nañ xam lan mo la duggal ci musique ak ban ané ko commencé waaw lima duggal ci musique ñaari facette lay nek suma nexé ben facette bi ci côté batine mané bima jiddo la commencé musique si côté sahel suma nexé mané bon tout récemment la commencé musique ci manam munuma la natal ban jamono la commencé musique waaw parce que muno ko nat parce que keman la da ok man na ja man na xam senegal ak ni fi reggae rare yow lan mo tax baay rap baay acoustic baay lepp choisir reggae comme sa yow waaw moy musique deug yeah te ñun yalla dafa def dañu ñew pour deug dañu ñew pour mission dañu ñew pour mission bo ñu woné dañ ci am yaxeen bu leer né à travers fofu rek lañ ko mëna jaaré parce que dañ ci sentu pour défaral nit mais sentu wuñ ci pour défaral suñu bop motax ñu choisir reggae li nga xamné parce que reggae dafa nek musique bo xamné c'est une musique révolution dafa nek musique bo xamné aussi dafa nek musique bo xamné dafa mëna défar aduna dafa mëna défar doomu adam dafa mëna défar xel yi dafa mëna défar xol yi té ñun dañu ñëw pour mission bobu motax ñu choisir musique reggae yes amna ben parti bu japp né musique reggae musique de spiritualité lo quoi yow par rapport ak divinité bi jamaïque du dund ak yow mi nga xamantene mën nañ né musulman la sa spiritualité nam nga ko dugalé ci musique bonne question parce que tay man sumay def musique ñewuma def musique pour mu neex ma may def musique mais dafa am luma yoni pour ma def musique té
bima ñëwé man bëggon na def yenen xéetu musique mais dafa am ci musique buñ ma togalé moy musique spirituelle bi nga xamné tay dafa juggé ci benen facette ñëw ci benen facette manam tay musique buñ ko doon wax ñu ko doon xaar ci les jamaïcains ñu ko doon xaar ci Ayla Salassé ay tay Ayla Salassé ay tay koku nitu yalla la son descendant de Dieu ya ngi fil tay bo marlé buñ xolé tay lepp lu mu doon jangalé ci musique am tay boko xolé yaqul dafa défar xam nga ko bobu côté jamaïque la mais yow mi nga xamantene sénégalais bi fofu lay ñew fofu lay ñew ci kan nga ñu mëna jox référence ci clip tip paay baax ik nek wa parce que man tay yalla dafa ma dimbali ba nga xamné tay machallah alhamdullilah ramay sante yalla parce que tay lutax man lool rek moy sama mission moy kané fu baax rek la jaar parce que yalla dogal na mam borom touba dama ci nix mo bu baax baax mam cheikh rafal dama ci nix mo bu baax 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 ba seng am satum mbake borom jaari basul marahit dama koy ñaanal yalla mu yag fi lool teweer amin kérok bama ko gisé ci ay gënt madame séti ko ñu fexé bama gis ko bima togué ak mom né ko ah man day ndongol cheikh ibrahima ñass la bo xamné dama la gis ci ay gënt dana man tay contane na jox ma lo xamné ñu bari ño xamné jégué nañ ko bu ko saxu té bëgg ko mënu ñu ko am kon tay ñu doon tamit lam lamé ñun dañu wara def musique ak manam fiñu yalla jaarale ak ci goor yalla yoy muñu jaarale ak goor yalla yoy nga xamné jaar nañ ci seen loxo kon ñun dañ doon ragal né war nañ mëna def leneen lu musique ma ci sante nak sama sering sama papa bay amadou kamara bu baax parce que mo firul sama gënt parce que yow yag nañ xamanté musoma xalaat sax ci musique tay fini ku déglu sama musique lenn rek nga may wax dolil mais do ma wax li nga def baaxul te lolou nonu kan moko def ci man koko jere lijeenti moy Maulana Cheikh Ibrahim mu nekkon lo xamne nak ba mu nekké ci man lima opté won moy nek sikar kat dekete sikar bobu moy forcé diko def ben dono la bo xamne du man mako mom sama grand frère moko mom te man mako ko jox ndax dem yonam ci Maulana Cheikh Ibrahim bu mu don sikar bi ci man bi ma don sikar mom lañ don ré mais dem nañ ba mu jig bu sikaré ma sikar man lañ rétan ma xawa am kersa ci lolu mais sante yalla bama yalla bolé ko Baye Amadou Camara bu mu firir ma sama gënt ci Maulana Cheikh Ibrahim nuñ dajé ba mu lér ci man mu ñëmélo ma yéewilo ma nak ma nekk ci sama yoon ma xamné li nak moy sama mission li la ma yalla missioné lo li la ma sama serigne missioné lo li la ma gor yalla missioné lo sama yoon la bo xamné duma ci xaar kenn ñu fekk ci ma ci maangi ci ñu ñaak ma sé fekk maangi ci mais ci kanam dinañ xamné ki limuy wax hakikatan mo nekk ndax xana nga ñaak ma déglu mais ku déglu sama sound dina la jaaxal ki kaddu yi fan la ko déggé mais man duma jaaxal ku déglu sama technique musicale dina la jaaxal ki fan la jëlé technique bi man duma jaaxal parce que famay teubué la manane bindu xarif ni lay ma sha Allah alhamdullilah wa jerejeuf ja buñ joggé ci lolu bu ko na xam parce que Sénégal xamuñu culture reggae bu baax ñuko fi min paréw par rapport ak sa accoutrement rasay look bi ama au début auparavant melawone ni mais manana bi la musique bi solo benen melo kan nga mel par rapport ak sa famille ak ñi la xamone demba nga mel tay lan lay jouer ci ko wa liñ nan yere bi buñ ko tégué kiko mom bu ko ñëwé kiko mom bu ñëwé bu ko solo dinañ xamné mom moko mom waaw jur nañ ma fuñ ma wara juré yar nañ ma fuñ ma wara yaré samay wajur jangal nañ ma fuñ ma wara jangalé man mu naané sama look bi ni may bëggé suma mère bu baax sama yaay comprendre ko neex la ci man parce que ba ci yimay ki ni mom mo koy défaral et tout mais sama papa dafa nek nit ko xamné kilifa la bo xamné musul bëgg sama look man aussi dama ko ci doon fekk ci sa yu ma defé duma xam luma def lo suma defé munuma dindil ba tout récemment bi moy mujjé wax dindil ma dindi ko wax man la sama papa bugul ma dindi mais après ci kaw lolu nonu man dem na ba gis né man mako dundu ma dem ba gis né man ñima soppone ñep commencé nañ dem man ma gis né man carrément wacc na sama yoon kon lan moy affaire bi na revenirat ci li ma nek mais ma won sama papa né carrément
li motax ma def ko te chaque jour ci lolu lay nek bi mu demé ba comprendre lolu aussi tamit sante yalla mu xamal ma né carrément lepp lo muñti nek ci aduna jaamu yalla bu ko baye te ñun ñu xamné sa su né ñun tay ngone suba ëlëk ñu ngi ci suñu jaamu yalla bobu kon sante yalla metti won parce que ba légui day xawa metti ci yenn côté yi sax ci ñeneen ñi mais ñi nek ak man xamnañ li am solo ci man moy batin bi té ñu koy dund ñu ko wara dundé kon ñun ñu ngi sante yalla suñu côté té fi ñi xaar inshallah rabbi dinañ won nit ñi né carrément mission manam tay nit boko bëggé dimbali da ngay ñëw melni mom pour dimbali ko mais nit boko bëggé dimbali diko wone mala gën doko mëna dimbali té ñun dañoo ñëw pour ay médecin yo xamné tay Sénégal dafa nekk dëkk bo xamné ku fièvre ñu ray la légi nak ñun ñi am natou bi nga xamné yalla mo ñu xam loone fi tay dafa nek deug bo xamné ku fièvre ñu ray la yeen dem leen ngeen faj malade yi kon koku nonu lu nek di ngi ko deg kon suñu mission lolu kessé la moy sa su ne ñi nek ñi nga xamné ñi ñoo leen wara tek ci yoon nañu fexé ba nuru nuru lu ñoom té duñu doon ñoom ba tek leen ci yoon biñu leen wara tek té yalla mu ngi ci defal ndam kon alhamdullah yalla xamna té mo ñu fi wacce ñun ñepp kon nañu fexé ba résultat mo am solo té lolu lañuy ñaan yalla kon ragalu ñu nek na ci lolo track bi kané ci do tam sa ok bu ñu tek lolo track bi gis nañ ñari pisi gor jigen ni xam ya ngi wax tamit ci dëkk bi da ko préparé won avant wala fée bi dafa am rek bind son parce que son na ci wa tay moy li ñuy wax kum ki mom yëfam lu xew rek yalla xamal ko ne lu mu ci wara wax tay ak ëlëk motax ba saasu ne ñun lepp lu xew dañuy ñew wax ci tay ak ëlëk li do ñu indi ko moy li ñuy wax dafa nekk parce que tay bo xolé tay dëkk bi métit bi yëpp tay comme ni sama copain ki la di wax bébé ki la di wax tay da ngay ñëw déclarer bobu yu metti ñu xajal la sa tank ba daggu ko fek sa bop moy metti tay moy lan tay da ngay xol yow ñu xébu ñu rek ñoy dawal auto yu rafet ñu manam ñi amul xalaatu aduna ñi nga xamne mënu ñu défaral dara société bi tay ñi nga xamne défarul ñu société bi ci mbax défarul ñu ko ci économie défarul ñu ko ci dara défarul ñu ko ci diiné défarul ñu ci limal ben wala ñaar wax par exemple mais yana gogo fi Sénégal tay yana gogo yo xamne par exemple ci suñu njidi la ñëkke waaw base bi tay gis nga base bu baaxé lepp baax mais base bu boné meñef bu ñëw rek da ngay xamné meñef bi lekkuul tay loolu moñu dal moy tay fi goor jigeen ni ñoy dawal auto yu rafeti tay doomu wala raku goor jigeen ni wala raku bourchidi wala raku kolossari ñom ñoy tay tekki ci dëkk bi mais loolu nonu tay même nexna ci ñom tay mais tamit do leen ci baye pour nga dimbali leen aduna bi du fi kessa la yam sharia bi fo mu dal fofu nga wax leen ne carrément ne affaire bi après tamit amna jeexit bi du fi kessé dund bi amna fenen yow ya fi biñ fi ñew xamoon lan mo la fi indi nekkon nga avant ngay nekk fi kon xamal ne amna fenen fo jemaat koku nonu loolu mu nekk nonu sa su ne yow dang ko parce que yalla dafa am lu mu ñu sant moy bu ngeen gisee lu leen neexul bu ngeen ko mënul faj naxaru leen ko moon ko mënul naxarlu wax leen ba ñepp xamne wax ngeen tay loolu mo fi nekk tay li fi nekk lañ ko wara démentir pour tay dimbali suñu bop ba ñi wara am li ñu wara am ñu am ko aussi ñom ñi nga xamne ñu ngi amé ben ana amine bo xamne tay baaxul suñu fi baaxul suñu fu ñu jëm té limay wax rek gaal gi nañ ko jowono du gaalu magi du gaalu idi suñu gaal la ñun ñepp muy goor jigen bek muy satch bek muy ki ñepp si lañu bokku kon ku nekk bu défaré sa morom rek sa morom baax mo tax mu neex len ñun li ñuy wax mu naxari li won duñu baye li ñuy wax sa su ne li ñeen wara wax rek lañ leen di wax ok parce que man message day lancer autorité yi lay déglu ak jeunesse bi nga xamantene na way dund risque bob autorité yi lima leen di conseiller moy nañ wacc ci banlieue yi gis nga nit bala ngay xam fièvre nang koy jégué tay autorité yi tay do dox tay mën nga dox 10 ans do mën nga dox bi autorité mën na fallu ab député mën na dëkk sa koñ xey fallu bob bu pouvoiram di jeex do ko tek beut mais tay autorité bu nekk bu dund gis nga tay mawala tay nguur xam nga kan moko yor ki magge ci ghetto bi jégué ghetto bi xam lan moy ghetto bi dund ko
febaram mais tay politique sénégal ben affaire la tay politique sénégal politique la rek moy nekul lo xamné jiko la nekul lo am jang la dañ koy dem jang ci keuy que ni lañuy politiquer pour nga am nguur fo nga fenn pour nga am nguur fo nga jënd population bi ci xaliss pour nga am nguur fo nga def ni niñ koy jangé ci keuy non lañ koy lakaté mu tak ko xam mais bu féké deug nga wax population bi buñ la falul sax dinañ am rëcc suba kon suñu njiit yi nañuy wax deug nañuy wax li nga xamne mo meuna nek lu mënul nek mënul nek té sénégalais aussi ñu nangu ben affaire suñu nguur yi nango jël responsable de xamne fi ku bëgg défar fo mu metti buñ ko ragal engagement bi ñu wara jël pour défar population bu jéré door yat da ngay door yat bu jéré faj da mais lepp na ñëkke ci ñom aussi tamit wa mais ay laq dom yoy non tank mu ngi am moy malheureusement ñu ni lañuy démé day gëna metti rek té dafa jot ñu soralé suñuy dom ak suñuy seut même ñun buñ leen defarul dara suba ñom ñu mëna am freedom ci li nga xamné ñun ñoko wara sam tay parce que ñun ño fi nek ok légui sa walu engagement yo côté politique côté pouvoir nga nek wala côté opposition non man duma politique apolitique non duma politique parce que apolitique li fi nek ci politique bu fekké moy politique man duma politique comme par exemple tay élection bo jëlé sa carte doko sanni kette kenn la bëgg wax non bulletin nul non si non avec non si non si xamul lan motax tay gis nga nañ baye ya fi seuss gis nga bo gëmé dara dang koy gëm ba mu jeex ci nga wétalu kon déjà yow municipalité daaray tubu ak kermassar yow amo kenn ko xamantene ya bëgg ko jappalé pour mu défar sa ngox mais bien sûr kan la parce que xamul lan motax Moussa Niang la tuddu Moussa Niang ci parti la bok non Moussa Niang bokul parti non parti neutre la mom goxam la juk man gis nga tay sama musique fofu la ñoré parce que bima démé bu mu jaral mom mo ci taxaw ko am xamné li la man sama xal lay top rek xal bi fu mu yoni rek fofu lay dem bima démé gaay gis nañ ma présentement da nga ñew présenté wu rek bala ngay wax ñom def nañ la artiste xamoo lan motax programme day am ku nek dalay wo programme en live da ngay dem dañuy jouer ba paré ñu yëkëti xaaliss di ma jox dañ ma nan sam ben grand dama ne buñ la joxé xaaliss jëlu manako man sakuma xaaliss bi li ñuma défar rek dafa neex dima wo may ñëw di jouer ci concert di jouer live orchestre ok kon ya jouer ati family dañ may wo esuko lal dañ may jox ak ñoom ay troupe lañ orchestre yo xamné saison bi presque duñu semaine bu nek dinañ jouer 2 ou 3 fois ci ay boîte wala ay hôtel ci ay boîte dañuy jouer duñ jouer sur place jouer boîte hôtel tout récemment avant may jigué Cabrousse rek tégon nañ ben programme bo xamné ñun ñoko tek chaque mardi bo xamné CIA lañ ko doon défé ben dancing bu nek fofu nonu man na laaj lan moy sa problème intégrer au bir Dakar wa intégrer au bir Dakar moy comme lumay wax rek amna lo xamné bokoy dundou lélék ngoy sori non mais côté promotion côté spectacle non côté promotion parce que souvent côté almadi bi ni day beuri ay spectacle ay reggae party day fofu day gaay dañu jouer fi souvent ay nabi ayu makanji dam la ñu gis ñu jouer ay soirée bare fi man déjà boy hall côté vito gaay dëkk parce que li ngay def na sa gaay dañ koy gaay bëgg nañ ko man côté international tay amna ñuma xam tay amna ben bureau bo xamné Milan la nek ma ngom def nañ ben feature amna benen bureau bo xamné Bendito mom mu ngi États-Unis mu ngi Baltimore man ak mom def nañ ben feature projet bi mu ngi en activité ñu ngi ci job bon dafa fekk ne tay comme li ma lay wax yow ya ma gëna xam li nekk Dakar tay fi ñaar mo la fi jallale moy loxo bu guddu wala nga ñak fayda te jaraluma ko parce que tay nit ki gis nga li nga nekk bu fekke deug la rek yalla mu ngi talal loxom quoi comme ni kon li am ci rabbe amna ci reggae bi bo bu ngay jall fo ngay mexalaté bobu mo ngi daw fu lolu moy daw fepp te man gowma lolu tay lolu nonu tay bo gisé artiste tay nga koy gis nga tay dans la ben avec ci musique amna ño xamné ay descendants de musique lañ yalla mo len waccé pour musique amna ño xamné yalla len waccé pour ñu jaar ci musique mu nek passion ñu jaar ci buntu dem mais ñun dañu nek nit ño xamné dañu bokk ci descendants de musique moy liñuy wax film bi nga sétane diko netali ak film bi nga xamné dañ la ko netali nga koy netali mënul nek ben film bi suñu film la ñun ño xam fu muñu tollu ño xamné dëgg rek ko laal té dañu xamné sa suñu yalla kessé mo ci téglo
tay suñu ñu ngi sante yalla ñu ngi def li ñu wara def lo xamne tay suba kenn taxawagul ne mo ñu defal li ci music tay ba ci jang bi ñu jang ba am suñu deblo suñu lepp a travers suñu jom ño fayal suñu bop zer ko suñu bop mais li fi am jaraluma ko quoi vraiment bu fekke da ngay tay ñew neexal nit ki wala nga corrompu ko pour mu japp pour mu mais sama talent man lay jaay man amna talent amna technique kumu doy damay xamne ki ni la yalla bolé ko ñu job deug la dañuy liggé parce que man suis fidèle ci lumay def bo xolé tay mass 36 labo 36 depuis ma dugg fo ba légui fofu la tok nit muy neex muy naxari fofu la tok parce que ñom ñoma won lutax ma tok fofu non kon man non lay liggé sama aduna moy ya xamtuuma sama dara ndax ma ngi and ak sunu borom ci walu musique dem nga observatoire jang ben instrument wa man damay jouer guitare ok ñaata tan nga ko jang man damay jouer guitare machallah mu nané jangumako donc la ko damay jouer guitare Piano. Nala laaj album bi fum tol wa album bi ñu ngi ci ñu ngi ci bu baax wa di ci deglu suñu kilifa tamit parce que ñun comme li ma wax lepp ndigal la rek ki la ñëmé lo tay banen la li boko défé nga dem té lepp loy def tay dang ci déggo am man nañ am ñaata titre ci album instant bi ni bëgg na def ben 10 ñaata fi def ñaata fi nek instant yi ma ay 8 titre pour le moment yo xamna ma ko daas wa ñu deglu wat bi do nga ñu am nañu juk xexando sunu right jog nañu juk xexando sunu moment jog nañu juk fight okay ja man na xam ban studio mo job son nice waaw studio yi labo 36 mo job master 36 waaw labo 36 mo job parce que tamit ñom dañu nek level bo xamne commencé wu fa mais buma fa ñëw dama tok parce que no mixé no masterisé dañu xam sama cieur opi moy comme luma lay sama mbir du sahir tamit dama ñew fekk ñu nek sama mbokk talibé ñu bokku fayru bi ñu bokk khadara bi aussi moy luma lay rek goor yalla ak goor yalla rek manam man sama liggéey depuis mu tambali ba légui sante yalla yalla ay goor yalla rek lamay bolé waaw ay goor yalla rek lamay bolé ni job ma nga xamné xamnañ sama cieur xamnañ sama capacité wala lo liggéey bi da nga xamné gaay liggéey nañ wala xamnañ fuma tollu motax wa sa sunu ñoom ñu may jox sama cieur man aussi ma ngi def le maximum possible pour waaw rendre leen heureux ci li ñu def quoi production album bi labo la bëgg ñu defal mako wa parce que xam nga man suma rêve lool la quoi man dama bëgg wa baña genn kër massar lepp doon kër gi quoi wa man lool la gëm xam nga suma rêve lool la tamit aussi quoi j'espère que ñaari single clip baangi wacc waaw ñaari single yi clip baangi wacc tout récemment amna clip yi daw sax gaay buñu duggé sen YouTube jaabito dañ koy am ok après nañ ñaan kaba réalisateur man ci ko coupure ok mais ñu ngi xaar yenen vidéo inshallah rabbi man na xam sa relation wa mass 36 ak yenen rappeur yi nek sa gox comme ay baby killer ay boy bobu nek ci graay comme nan do tudde ci sax poko ben boy ba xam sen rabbe ak reggae bi connection bi est ce que mo ngi jaar yoon wala wa tout récemment nak man véritablement li nek la lay wax kenn la ci xamné day participer ci suma projet ndax man mako ci moy te mom la apart mass 36 boy xol keur ma sa tay mc fa nek non amana peut-être dañ ma xamawul ci milieu bi tamit motax quoi mais ñima xam tamit aussi ñima xam tout début bi amna ci ñen ño xamne da nga leen doon wo pour ngeen def featuring sax mais dañ lay xép mais tay ñom dañ may wo pour def ak man featuring mais xébuma leen moy lima la wax tay ki ci melni baby ki la tay ki ci melni baby ki la tay diko big up diko shawla diko ñaanal yalla jamm koku nonu sama sumay bind texte man yalla dafa def sumay bind texte man bop rek lay bind damay ñew wax tém ci lima bëgg wax après suma taxé studio ak sama inspiration damay def luma bëgg def parce que man ci sama khatir lay liggé mais mom sa sene sumay préparation damay dem kërëm killer ñu tok manako li la bëgg job parce que mom tamit yalla dafa def dako may bop té doxna quoi wërna wa dina ma ci gënël même boudé ñaar ñetti couple né mo li après ma jël ko farañ faccé ko mais à part ki le bon ak mass bi may collaborer à part sama taawon xam mo ñom ouz ndongo muy fofu nonu sama boy la amna sa mom motax mom sax mom mo délo wat mass té sama boy la sama rak la mais mom délo wat mass xam mo sa way mu ngi fa Malik mu ngi fa xam mo mu ngi créer ben petite local sax pour ñuy job dëkk bi daru gëna avancer
mais à part lolu dal man comme li mala wax rek yalla amana yalla momat momat ne sama yoon bi man na ci wet na ci son quoi motax man ki son mais ma ngi mais man na xam parce que sama doway dafa rar man na xam kan mo lay inspirer ci way kat non vraiment wallahi ken douma inspirer man may tok son même son buma koy defar duma ko préparer damay jéki jéki ni azar ma mo am ben beat rek ma tok ni jéki jéki comme man sumay wax duma génn suma bop damay jéki automatiquement damay am sentiment damay am hal ci li daw ni après pour ma yek ci day facile quoi parce que waaw day melni ngay ñu tégal clavier nga ci joy rek wala xam nga ci moy lool tay lan lañuy xaar ci video lu reuy a part album bi est-ce que ma expectative ñu non lu reuy dégoma man duma wax nañ ma xaar national d'ici peu de temps nañ ma xaar international inshallah rabbi parce que sama yakin xamna fu moy yobu sama tajil yaa xamna fu moy yobu sama tollu way ci music xamna fu moy yobu te ki ma ci gungé xamna ko mo tax mané nañ ma xaar fu kawé té amna luñu wara wax mais dinañ ko wax ci kanam wa manam wax bu jotté ñu wax ko rek dinañ ko wax bu boba dinañ gëna xam deug deug ka moy jaabito jaabito man nañ xam ci sa carrière musicale bu ga tamalé ba fi ga tollu ni yan moment ñu gëna difficile ga dund ko te bëggato lolu amat moment bu difficile depuis ma xamé may dund moment bu difficile parce que moy li ma la rek descendant de musique man bima nekké xalé dañ ma don togn di mo ay ndiagam bay bobu su tout petit ay 4 ans 5 ans je me rappelle yalla dimbali na ma damay rappelé lu bari dal calme neex mais sama début carrière maintenant mais fum deug fuma xamé né man mi dama wara def music bon nek na fi bima paré jang ba am sama diplôme dama xamné technicien la won don defar informatique téléphone ordinateur et tout yoron sama place bima démé ba xam tollu ci music ba bima joté sama diplôme tak ay détails commencé ñew après sama entourage ba sa tégal ko sama ram sonna ci bi nga tebe rek beureut duggu ci musique té daano xam nga musique dafa and ak galère musique dafa fiir and ak galère bo ci duggé da na la yakal lu bare mo monako bolé di defar ay ordinateur di bolé xam digënté bobu lu bare dina wañé ko yaxu non lu bari wa bo da def fuk peut-être djuroom dana wañé ko do noko dund ak sa famille ak sa jabar ak metti mais après compréhension ndaysan parce que man suis soutien de famille man duma baye té ñaanuma yalla ñaan nit pour mu fayal ma sama soxla bon bima jéké carrément dama xey un bonjour rek man len bon ah man damay dem école ci maison de la culture du Ressec orchestre national waaw ci Adolphe Colly guitare ga do non vocaliste parce que commencé on a def instrument après ma xamné liñ may jangal aussi ci guitare ak man lima yalla may ba ci la mujjé arrêté man gis nga envoyé ma ben diplôme wa technique vocaliste instrument solfège wa def ko ko wa après ma def solfège def na 3 mois non 2 ans wa ferme dama def 1 an ferme yo xamné musique kessé on a kessé yo xamné damay xey 7 heures lay dem du Ressec 13 heures ma wacc gondu sama place wa mais yaay boy nan la ko Sam. Wa ndaysan xam nga diko big up diko ñaanal yalla tamit xam nga metina metina parce que koku nonu ndaysan yalla da muñ na musique bi muñ na talaf musique ama talaf musique neexuta muñ tay mom la lay expliquer tay ko yow xam nga ma tuti quoi man duma gadul ken ak te deug vraiment deug mission lañ nek quoi ñun xam nañ ne carrément suñu borom dafa am fu muñu gungé té ndaysan mënuñu yobale akku kenn té xam nañ li nek li nga bëgg wax ma ko waaw li ñu nek dafa 10 manam tay buma la waxé tay man loolu lu mu tartar mom dina la gungé non manam man sama musique kenn mënuma ci gungé oh c'est dommage pour elle kenn mënuma ci gungé parce que xam la motax tay bima commencé musique ba commencé jot sama diplôme automatiquement rek après ay problème da commencé am ma dem Casamance tellu fofu nonu pour tok dem ubbi wat fofu benen place
pour baña bala may perte musique bi ma concentré au touti mais ndekete yalla tamit bugul lolu ci kaw dem bobu ma dem do tam bugu mo manam lepp ci sama mission la bokk moy bima commencé job fo ba commencé adhérer di am link ak touba bi di job ak ñom min dekk bokk wa ba min dekk ba yaakar ne legi xam nga defar mo ci dess ok ba commencé ci lañ tek programme sia bobu non sak mardi ñu commencé jouer deux mardi la jouer troisième mardi bi mo wara dem jouer ñu wo mané ma suma dom dafa reer di Dakar Dakar dafa nekkon di jang ñu ne mo dafa reer bon par la suite ma maintien ko mais affaire bi après travail commencé melni ko fofu non tamit suñu borom mo néwon sama lima déssé won ci alal fa la wara sé nonu ma commencé des fois ma jaay ben ordinateur yu né fi ñu dem lélé ma jaay li dem ci maraay nonu mu gëna fék nonu ci la dem presque 8 mois la réel après dama mujj jaay place bi jaay matériel yépp ma retourner am ak ay tolof moment dur yo xamné tamit wa manam fofu la mission bi waron jaar waaw parce que boy xol bi mu réré tak bokku ci li la tafa bi mu réré tak ci jour bi may ranger sama bagage pour ñibi ci Dakar pour quitter town bi bobu jaay na sama ordi pour ñew na concentré wu ci wërum carrément parce que mako mënon sama bokku ci bi may tak sama bagage automatiquement fofu la am la inspiré ben way pour mo total waaw ci la ko way nak après way bi mané ko ko way wo nañ bayam sét non mais nak bo mënul may air bi bu bat bi den non bat bi mu ngi fi bay dama bat bi mu ngi fi mais histoire bobu dafa dis comme mané ko je comprends mané ko Abdou fan nga né xam nga bëggon na bala jënd so ñu né ma Abdou ngi ni sa yaay mu ngi ni jaxlé lool sa bay mu ngi ni jaxlé lool mané ko du sagante motax ma yobone la nga jang mais dama bëggon nga xam sa diiné xam nga Abdou fan nga né mudé na fay non après sante yalla machallah 8 mois après la fay après 8 mois après mu ñew ak ñew na machallah ak sante yalla ak dolé ko bu ma gënal dal même am fum na wa mu ngi won di neex ma ci ki bi rek da melni bayam rek ci jaar aduna neex ma rek mais tamit musuma ragal ci réeram wala deug yalla parce que dengo ngoko sun borom te yaay te bi ñuy mujjé gisé bon seng am satou moko jël mu ñaanal ko kon motax musuma réer musuma tiit ci réeram mais luma don tiit moy mama bobu ñamewuma def ben activité parce que activité bu ma def ñu né sax ko mais tamit man ku gëm yalla la ba paré wolu ko motax ba légui mo damay sante yalla ma sha Allah am soxla may ken dara dul sunu borom rek la soxla kon koku boko soxla kum la wara bolé rek la lay bolé té man sa sene lol lay ñaan motax yalla ñi ma wara bolé rek lamay bolé ñi ma war ñi bëgg bok ci man té war ñu bok ci man ñu bok ci non parce que lumay ñaan sunu borom na japp né li nga wax ni yépp ya soxna ci waaw xam nga waaw moy lolu mais da japp na dal nga sa jaba da ko jende musique non jendeewumako musique manam jendeewumako musique xam nga lolu bo ne dama ko jende musique koku munumako jende musique xam nga lutax koku dafa jur manam ci lu gëna cher ci sama recess wa parce que tay sin tutank bu ñu am motivé ko sama mo ngi salam tay lo koy wax non koku luma koy wax moy dama koy digëf diko sawrat diko ñaanal yalla wa di xamne ku bax la wa man ma nakare negal ndax mission bima yalla tek mo 10 ba nga xamne wa wallahi ku mo ci yobale aussi da ngay sonu te dina la lor dal te wa man dama nek ko xamne lima meuna bagn dal amana man rek mako meuna bagn mais vraiment dere cool te sunu borom demé ba wañi bagage yi bu di nga doxal ñu jëli wat tout est possible parce que xam lu tax o deug yalla teranga rek lañu sék teranga man mom wax deug yalla ci côté bu surtout côté bu gis nga manam ma mission bo xamné tay musique comme numa lay descendant de musique man dama am ay héritier wu musique man xamna lolu man motax waruma tiaxan waruma nélo man la ñëk jaaxal man xamna parce que dama am héritier wu musique ndax xamna né man xamna né té xamna ko té xamna yaqeen bu wërné man ci samay doom man gis na ci ñaar ño xamné samay ñi waral ñi nga xamné dañu wara raw ma sax ci musique man je sais kon mo tax manela man sama musique dafa 10 manam nak day nakare expliquer nit pour mu nangul ma sama yoon mais ko dama nakare xam yalla rek moma xam wa wallahi alazim yalla rek moma xam ndax tay
amna lo xamne bokoy wax day yomb do turu ci deg deg mais yalla tamit moy moy kon motax man kep kuma sekkal ci aduna wallahi muy mom muy ay morom wa netali bu rafet rek mo fay parce que euleuk du andu reer mais dafa mo recedu mais man damay sante yalla yalla musuma bolé jigen bu bon vraiment parce que gor yalla la arif la xamna ko bax te xamna ku nek li nga yité wo te man suma démé bax khatir bu daj né carrément li nga yité wo du man mako yor après yow suba di nga xam xarif ba yow ban ané nga tarbi man tarbi na 2005 la tarbi bi ma am 18 ans bama bañ as feño rek la tarbi parce que bobu dama bañ bama feño dama bañ kan wal jox kurus kurus ñima jox kurus bari na dé mais ci Cheikh Ibrahim Diallo tarbiyo ci Cheikhul Khairi muy jox ci Cheikhul Khairi mais fu mu nek ni ci Baye Amadou Camara sama mom moy teub ci yalla mom mom dal moma brancher ci central bu mag bi waaw may dundu yalla nak ma sha Allah diko sante bu baa baa mom tamit parce que tek na mo fu mo wara tek vraiment moy Baye Amadou Camara ma koy xaar bu baa ñu do sante nañ la gëreum nañ la ci sa disponibilité xamna né dem na ci jot yom tay lan ngay tako sénégalais gay nak ci diaspora be ko ak ñu sari problème sa tan waaw ma ngi sante yalla di len remercier vraiment mention spéciale koko content na ci yow kaba di content ci réalisateur yi di dégg gay avant tout parce que lepp lu nekk dang koy délo ci askanam ci ko lolu tamit may big up wa daru ci bu yépp di siar wa keur massar yara ko ma juddo ama jahay non de bayuma kenn may shout out ñepp di len wax ne jaavito sen dom sen mak sen xarit sen rako mo ñew xam pour ça sene daral ñewul ludul rek dolil len kon soxlooma ludul ñu deglu soxlooma xaalisu kenn soxlooma ludul ñu deglu kuma deglu di nga deg te kuma deg di nga jëri xam di nuyuwaat sama yaay bu baax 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 di ñaanal suma rak suma sœur maman happy birthday diko defal happy birthday xam nga diko anticiper diko ñaanal guddu fan ak wër xam nga di big up sama doom di len xiar li ngeen wax ne seen papa gisu len ko na fi la len def yeen rek lay gema jaajeuf sama gaay ñok len di taggo ak morso bu doy wax bi jaabi tok baye ñu di len jox rendez-vous ci benen émission kaba jum nañu jup xexando sunu ride jot nañu jup xexando sunu moment jot nañu jup fa